Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. waaw xool ngeen ko ñu ngi bëre bu métti jën nañ saako ya ci waata ñoom ñaar jëm Ama bu Yara ak adversaire am du tundan demul mais ba léegi dafa gën a combat bi day gën a métti ñoom ci diggante ñoom ñaar Ama bu Yara moo ngem lu ñuul li door na ko ci bët Ama bu Yara mu ngi toxoñu di arrière Ama bu Yara muy toxoñu di arrière arbitre bi sifflé na am na lu xew ñu ngi wax ak ñoom ñaar Ama bu Yara mu ngi woote Ama bu Yara mu ngi woote waat na ñoom ñaar ci digg géew gi combat gi tar na lool foo ko tar rek fu métti waay bi gi rek wees na ko boobu ba léegi ñoo ngi ci ñoom ñaar gis ngeen ko noonu ñoom ñaar nekk nañ ci trop
mu rëcc ñoom ñaar ñu ngi ne teg arbitre bi atte na leen Ama bu Yaraax moo nekk noonu ñu bëre ñoom ñaar neexul parce que ñoo xaw a tolloo doole Ama bu Yaraax moo leen ngem lu ñu won ngem lu ñuul li Ama bu Yaraax moo yor ngem lu ñuul li moo koy puus Ama bu Yaraax ak Landing Ama bu Yaraax ak Landing Landing mu ngi arrière Landing mu ngi arrière Landing Ama bu Yaraax Ama bu Yaraax mu ngi puus Landing mu ngi arrière arbitre bi yaa ngi yàq suñu image arbitre yaa ngi yàq suñu image Ama bu Yaraax Landing Ama bu Yaraax muy puus Landing muy arrière am na avertissement